gannaaw ba nu jógee ci former mbër yi wutal leen ay métier wutal leen attestation association FILS ci njiital Cheikh Ahmadou Bamba Mbour dañu fas yéene ànd ak yéen ba seen métier jariñ leen gannaaw formation professionnelle yi ñu amal def ci yéen xam-xam def ci yéen métier ngir gunge leen nag dañ leen a sampal arène de sécurité di agence bi nga xam ne képp ku bëgg a nekk professionnel ci wàllu sécurité boo fa jaaree da nga am attestation da nga am carte professionnelle bu dee ay activités yu lié ci gardiennage wala garde du corps rapproché wala ku leen escorter seen convoi wala seen transport njaayum matériel de sécurité nettoiement professionnel ak déménagement wala nga bëgg ñu la dresser say chien wala ay vidéo de surveillance agence arène de sécurité loolu rekk moo ko tax a sampe ngir yombalal leen jàppandi lépp lu jëm ci wàllu sécurité te ngeen ko yittewoo bu dee ci wàllu formation professionnelle nag ñoom dañ leen a sampal institut de formation au métier de l'économie muy institut bi nga xam ne ak foo mën di nekk ak ci loo mën di yëngu boo bëggee ñu former la ci yile métier daw sil gaaw am sa diplôme nekk professionnel ñu ci wàllu agriculture ci wàllu horticulture ci wàllu élevage entrepreneuriat restauration ci wàllu informatique bureautique wàllu sérigraphie wàllu infographie wàllu mécanique automobile auto école gestion de caisse assistante de direction boo ñëwee ci bile institut danañ la former jox la métier jox la sa diplôme ngay wéy di ko jariñoo kon mbokki Sénégal yéen ndaw ñi nga xam ne amagu leen métier wala formation jafe leen lool daw leen seeti arène de sécurité wala institut de formation bi nga xam ne boo ca tàbbee da nga am diplôme da nga am métier te boo génnee da nga noppal sa bopp bu ngeen bëggee jokkoo ak ñun mën ngeen ñoo woo ci 33 857 50 19 wala ci 77 134 71 94 wala ci 77 471 22 92 kon mbokki Sénégal yéen jeunesse bi laay waxal association FILS njiital Cheikh Ahmadou Bamba Mbour ñii ñëw fas yéene tontu ci seen i laaj lu jëm ci wàllu formation ngeen bëgg a nekk ay professionnel lu jëm ci wàllu formation ngeen bëgg a nekk boroomi métier ngir mën a laaj seen i àq ak seen i yelleef ñu ne formation yi nag ñu ngi war a amal démarrage officiel bi le 13 février fii ci Parcelles Assainies unité 22 numéro 244 kon daw leen gaaw mbokk yi inscrire waajal seen formation bu jaar yoon ngir am métier bi méngoog seen bëgg-bëgg kon mbir maa ngoog mbiri ñëpp la képp ku bëgg a formé wu dawal gaaw ndax ndaw ñi rekk ko tax a sampe ci diwaanu Sénégal. léegi nag fi ñuy daanelee dañuy ñëw ci Antoine Diome laay daanelee Antoine Diome nee na Sénégal jeunesse bii ñu am sorte de manifestation bii ñu am musu fee am maanaam jeunesse bi ñun waaye ñun tamit dañ naan leen rek façon état bi ñu yor musuñu koo am waaw ñoom nañ xool seen comportement façon état bi ñu yor ak façon république bi ñu yor ak façon gouvernement bi ñu yor ak xeetu ministre yi ñu yor ak xeetu président bi ñu yor ñun musuñu ko am te musuñu woon xalaat ni dinañ ko am kon Antoine Diome balaa ngay jaaxle si suñu comportement xoolal seen taxawaay ñun parce que ñun conséquence lañ yéenay cause yi il faut mu leer parce que président de la république moo toog ne ku ma wan brassard rouge du ma ko gis ku gisul brassard rouge nag gis pneu yu tàkk la preuve mois de mars bi pneu yu tàkkee daa génn je vous ai entendu je vous ai compris kon nag seen comportement moom mooy cause yi nga xam ne moo waral suñu changement ñun nag suñu changement ay conséquences la sénégalais nag au lieu que muy analyser cause dafay bàyyi cause yi di analyser conséquence ndax yéen a taxaw tëkkuñu li fi xewoon dootu fi xewaat ñun lu ñu neex lay def seen député yi nekk assemblée ne fii ku fi yëngatu leen lay takk bëgg a dëgër sànni biir géej du mujj fenn te Antoine yaa ngi toog te fii kenn du fi taxaw nag ñu lay takk bëgg a dëgër di la dóobu géej duñ ko nangu il faut que mu leer suñu bakkan yi duñ leen ko jox de député yi Benno Bokk Yaakaar yow Antoine Diome nga yaa xam ne yaa yor paix intérieure yaa yor jàmmi Sénégal bi ci territoire national yaa ko yore ab député taxaw député Benno Bokk Yaakaar ne sénégalais fii ku fi lappi dañ lay takk ba nga dëgër sànni biir géej yaa ngi toog yàggul dara ñu dégg ñaari soldat réer nañ fi ñu ne kii daa lapp ñu ne kii gisaguñ ko kon fii duñ fi taxaw kenn ngeen ñuy takk di ñu yóbbu géej dañuy résister nag kon nag xool leen yow en tant que ku yor jàmmi réew mi jàmmi territoire national ab député wax la loolu da ko waroon ne càppit yóbbu ci kaso bi ndax yow jàmmi réew mi moo la tax a jóg kii ne la ku fi lappi sànnil géej nga naan ko nii di déglu léegi nag kon ñun duñ fi seetaan ñu ñuy takk di sànni géej te xupp nit ñi damaa yaakaar ne booy xupp da ngay xupp ñu la ragal man damay seetaan ñànku après damay xool gouvernement Macky Sall bi ñànku lañ may jox parce que ñàng am na benn théâtre boobu mu ngi naan gars yi ragal leen ma mais gars yi chaque jour il essaie de nous faire peur quoi ragal leen ma Antoine Diome loolu lay nekk di def nii ragal leen ma
Dame Mbodj dóor nañ ko ay balu fetel ci VDN bi demoo leen këram mais ñii république bi lañ jël def ko maanaam la patrie avant le parti mais ñoom maanaam état bi lañ jël def ko parti yow ñu tiré ba Dame Mbodj ay balu fetal en tant que ministre de l'intérieur jaale woo ko maanaam xoolal ma naan jaale sax masawu woo ko woo ko téléphone déplacé wu woo dem ci moom defoo enquête Farba Ngom ñu taal këram nga xëy dem fa non mais doo comprendre ba pare yow tu es le ministre de l'intérieur yow tu es un ministre de la république yow yàlla daf la jox lu kawe muy askan nga jëndee ko ab parti jëndee ko ab minorité vous êtes des inconscients nos élites non vous ne comprenez rien du tout yow yàlla daf la jox dayoo nga nekk ministre de la république mais tu agis comme un chef maanaam chef de quartier sax dafa tuuti quoi chef de quartier sax bu dëkkee ci quartier am bépp njabootam bu am tawat da lay dem masawu ji je dis chef de quartier mais en tant que ministre de l'intérieur un enseignant jiite jàngalekat yi ci Sénégal ne dañ koo dóor juróom-ñaari baru fetal ci VDN bi du Macky Sall du gouvernement du ministre de l'intérieur du ministre de la justice du kenn ku dem masawu ko wala nga woo ko téléphone mais Farba Ngom comme il est de la mouvance présidentielle taal nañ këram mais Antoine Diome day dem masawu ji ko parce que ñoo bokk parti ñoo bokk camp ñoo bokk coalition yow ñu dénk la am réew nga jëndee ko am parti c'est grave dem na seeti ji booy boobu ñu tojoon ay bagages am mais am na jeune bu ñu rey fii nañoo mais nervi bi ñu ko reyee fii nii dañoo dem jaale ji nervi bi kon que ñu rey ko Bignona kenn jaalewu ko te man li ma si metti kër Farba lañ taal bu Antoine Diome génn di ko mettitlu ñu rey ay nit si manifestation Antoine Diome di ko mettitlu imaginez léegi kër waa Benno Bokk Yaakaar moo gën bakkanu askan bi est-ce que gars yi yéen a ngi comprendre li ma bëgg a wax këru kenn ku bokk ci mouvance présidentielle bi léegi moo gën bakkanu sénégalais bi bakkanu Dame Mbodj këru Farba Ngom moo ko ëpp valeur bakkanu Dame Mbodj butigu booy boobu ñu dajji moo ko ëpp valeur bakkanu Korka Diallo korko ki dee bi noona bakkanam kër Farba Senghor kër Farba Ngom bi moo ko ëpp doole il faut que ngeen leen di analyser le mbir yi ñuy xam ne comprendre nañ en tant que ministre de l'intérieur dañoo rey kii demuloo jaale ko mais kii comme nervi la te mouvance présidentielle nervi mouvance présidentielle la kooku dañ koy seeti ji Dame Mbodj comme opposant la dañ ko naroon rey kenn du ko faale mais daaj dinañ kër Farba Ngom dañ koy seeti ji léegi on nous dit que on est dans un état de droit nous tous on est égaux devant la loi fii Sénégal dëkku yoon la république lañ nekk fii ñun ñëpp a yem non attention kon Antoine Diome au lieu que ngay bannir suñuy comportement di bannir suñuy réaction xool leen action yi ngeen di mener parce que ñun ay xale lañ te dañoo toll foo xam ni xale du fàtte dañoo toll ci foo xam ne suñu mémoire dafa neex on n'est pas amnésique ñun on suit vos pas dañ leen di surveiller comme lait sur le feu on vous surveille dañ leen a comprendre kon seen acte yi ngeen di poser ñun dañ koy décortiquer dañ koy wutal signification à chaque fois dañ koy décortiquer il faut ngeen xam ne peuple bu mature bu mûr bu comprendre ngeen nekk di jiite encore une fois revenez sur terre. Je pense que tout à j'ai été un peu long maa ngi doon wax ni 1 heure laa yem def naa 1 heure 20 minutes maa ngi leen di baalu ak encore une fois di leen baal comme ñaari junni yoo mayal ku la neex mais soo bëggee dégg jàppal C'est le Bon TV ku abonné gul gaaw abonneel ku abonné ba pare partagé asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu